bonsoir chers amis internet yi mi safoo duñu bàyyi xel fii suñu People TV suñu people point net mbégte la ñuy am saa su ne contentement jàkkaarloo ak yéen tey nag ñu seet nag artiste chanteur Youssou Ndiaye fi nga xamante moom mooy fiefam ñu fas yéene waxtaanee lu bëri bëri yéen mi nekk ay soppe Youssou Ndiaye doon ko laajte tey nag mu fexe ba loxotil leen ko génnal leen ko ñu fas yéene waxtaanee ay ponk yu bëri Youssou maa ngi lay nuyu. soxna si maa ngi lay ziar di la bëggee. di la wax jàmm si yow rek. di bëggee jibi xale bu am jom sama rakk sama mag. di ko ñaanal jàmm si moom. d'accord ñoom Viviane ñoom ñëpp yàlla na jàmm yàgg si. Youssou Ndiaye nga nekk artiste bu mag a mag a mag nit ñi ràññee la waaye Youssou da ngaa jékki-jékki rek kenn déggatu la lan moo tax nga jékki-jékki raar lan la li problème bi. raaro ñu dañ nekk studio di liggéey xam nga woykat moom il faut ngay raar gars yi namm la di déglu kilifa yi mag yi ñu ngi studio nag di togg daa pareegul rek bu paree rek ñu génn yëngal dëkk bi raar bi daf siy baax di defar yaram bi xam nga rek raar daa baax. làkkatu takk ba dëgër dem si dëkk àll yi ut ay affaire nekk studio nag di liggéey di am lu ñuy togg te pareegul. d'accord su ma génnee la ñu xam ne booy baa mën a woy. ok comme cela veut dire que Youssou Ndiaye bu ma la déggee borom nuru laa lamp yi da ngaa làkkatu woon dugg si xàmme yi sangu takku ba dëgër fas yéene na jàkkaarloo ak askan bi. jàkkaarloo ak askan bi. mais pour lan sangu ba takk bi yëpp. affaire bi da siy baax nag. di raar sa bopp. soo bis xam nga daa garaaw. il faut nga raar gars yi namm la. waaw. Youssou nga génnee son tuddee ko nuuru laa namp yi mu wër àdduna bi te mën nañ jàpp ni loolu sax moom moo la promouvoir. waaw Jamil sama waay la moom Jamil Samb. di ko ñaanal mu yàgg fi doom yaay maasu ndaw borom oto yi. Jamil sama xarit ko am jom bëgg ma borom parcelle. di ko ñaanal jàmm. mais te Youssou Ndiaye pourquoi nuuru laa namp yi nga génnee ko def ko son. lan moo tax ak ni fi woy bëree ni fi création bëree yow nga ne xaaral man ma jël nuuru laa fenti si woy. dama doon tooj xale yi am na beneen bu ñu def ba kilib ko Youssou cas bi boobay toj cas bi mooy toj dëkk bi nuuru laa zira rek daa am si otekaay moo tax ñu publicité ko waaw. mais tey nit ñi naan Youssou Ndiaye borom nuuru laa namp yi boo génnee di dégg tur boobu noonu nit ñi di la ko woowee. loolu damay kontaan la xam nga xale yi ñoo moom wooy il faut nga créer dara xale yi foowee ko moo tax ñu créer ko ñu koy foowee oui. d'accord Youssou Ndiaye jamono ji ñu gis ni da ngaa changé li nga xamante ne ni moom mooy manager ki nga doon àndal yéen ñaar àndatoo leen lan moo tax nga jékki-jékki changé manager. ñooñu liggéeyuñu man kii liggéey laa bëgg boo liggéey la dama lay dàq. lan moo tax kooku liggéeyu. lan ngeen jotee yéen ñaar. gars yi dañuy foo man te foo ma. soo yéen ñaar lan ngeen jotee. affaire soo bis la xam nga rek yaa ma gën a xam. mais ñëwaatal ma si tuuti. pour say soppe mën a xam lan moo tax Youssou Ndiaye changé li nga xamante ne moom mooy manager. léegi Yves ay ménageur Yves laa jox lépp teg naa ko si loxoom. yow moom teel ngaa changé poste bi. non Yves ay ménageur. ak Mamadou salaamaaleykum Yves ay manager. Yves mooy ménageur. waa léegi ñu waxtaan sa manager bu njëkk bi da nga ne mënul liggéey te yow da ngaa bëgg a liggéey moom lan ngeen jotee ba nga xool xam ni kii mënul liggéey. donc en fait damaa bëgg pour nga expliquer ma mun a comprendre ñi lay seetaan tamit mun laa comprendre. non affaire xaalis la xam moom di liggéey doo si gis sa bopp da nga leen di bàyyi. moom day fayeeku di denc. waaw te yow doo gis dara. waaw ma bàyyi leen ma tamit doxuma si yooyu di woyee ba sonn. soirée yi mu fiy feesal yëpp. li muy feesee doo si gis sa bopp ma bàyyi leen tamit. ñaata la daan jox boo mosaan tëgg soirée ba pare. man damay am 20 000 man tamit man li doxuma si dama war ubbi compte am lu gars yi war a am ma bàyyi leen tamit. nekk ci 20 000 francs doo di la ko jox. di ma ko jox. te nga nekk artiste bu mag a mag a mag. waaw nit ñi di la suivre bëgg la. oui. d'accord nga defoon clip yow Ouzin ak Pawlish depuis lors gisatuñ la nga ànd ak Ouzin gisatuñ la nga ànd ak Pawlish c'est que nag yow Youssou Ndiaye ñu bëri nee nañ yow yaa sikk yow yaay tooñ. man du ma tooñ dama taalibe Seex laa man maa ngi sama rukk rek di liggéey di denc rek di defar di denc di togg di xaar yàkkamtiwu ma dara. loo jotee ak Pawlish nag. Pawlish sama xarit la chaque jour maa ngi këram. keroog la ba mu xewale appel bi dem naa si jaara ba ziar foofu la ñu yendu añ reer sama xarit la chaque jour maa ngi këram Yoof Pawlish sama xarit la de joteewu ñu dara ñu ngi seek jàmm mu ngi may woo bii dem tourné woo ma ñu dem. actuellement sa manager bi nga nekk di àndal moom moo la nekk di préparer événement bu mag a mag a mag. waaw Yves moom. Yves moom moo la tëggal sa concert. des concerts maa ngi suro Sega
moom moo ko tëgg. waaw di sa wax soppe yëpp ku bëgg Youssou Ndiaye vendredi da nga ñëw Grand Yoff dina yëngu ticket yi nag 2000 la pré-vente 1000 francs dina ay ticket 2000 dong na ngay def. saa pré-vente yëpp jeex na Fass gaa yëpp jënd nañ ñoom Adama Ndiaye gaa yëpp jënd nañ ñoom Farba gaa yëpp jàpp nañ si affaire yi ay ñoom Fallou Galas jënd nañ pré-vente yi jàpp si bis bi vendredi daa war a yëngu vendredi ak Moussa Ongari ku bëgg Ongari bu baax rek boo ñëwee Moussa defaral la mooy pérékil si Ndakaaru Moussa tànk yu mu defarul baaxul c'est Moussa moo xew de fii mooy waaw attention bisu kooku sama xarit la bisu ak Khady Viviane dama leen di ñaanal ñii xale yi ñoo am jëkkër yi ba Khady borom yaraax Khady vendredi pareel nag nga wax ko waa yaraax ñu yëngal. d'accord Youssou Ndiaye nga génnee ñaari single wër àdduna jékki-jékki nga ne da ngaa toog fi nga xamante moom mooy sa rukk parce que nga ne artiste dafa war a toog si rukkam defaraat boppam Youssou tey à part ñaari single yi nga jot a génnee ak soirée bii nii nga dëmmal est-ce que tey mën nañu xaar Youssou Ndiaye mu génnee li nga xamante ne moom mooy album. waaw maa ngi si kawam maa ngi siy waxtaan ak Maxu dina si jàpp. Maxu suba teel. waaw moo tax dama bëgg mu yóbbu ma Zonic suñu papa ji. moom Maxu mu yóbbu la Zonic. waaw ma def si Sidi Diop. comme takku nga ba pare. takku naa am naa passeport. yóbbu ma yaay sama pap waxal ak moom kay Maxu damaa bëgg nga yóbbu ma Zonic comme ñëpp waykat bi moo la ko wax sama xarit nga sama papa sama waay suba teel musique bu xew si jamono kooku la if bëgg Maxu waaye Cheikh Seka nag dama ko gis muy doxaan bibis Pawlish di doxaan bibis. ñoom ñaar ñëpp ñu doxaanandoo bibis. ñiy doxaan bibis. loolu de wax yow ci loolu. Mbadou yow it tamit da ngaa am tamit coppati bibis. non bibis. na bo bibis daa war a toog rek te réglé te xam ne maa ngi ñëw si kawam bibis yow da ngay xaar Cheikh Seka bàyyil doxaan yow gis naa la ko doxaan bibis Pikine. moom Cheikh Seka dafa laa wóor ni moom moo ko doxaan. moom moo ko doxaan Pikine loolu dañ si war a wax Pawlish Mbaye nag dem doxaan bibis. Ouzin Keita doxaan bibis. ñetti nit ñëpp ñëpp bokkandoo benn kenn. ñoo ko bokk ñoom ñaar. ñoom ñett kañ nga wax. ñoom ñett ñoo. lim nga fi Cheikh Seka lim fi Pawlish lim fi aussi Ouzin Keita. ñoom ñooy doxaan ñoom ñëpp waaw ñoom ñëpp ñoo ko doxaan kañ. léegi yow ban preuve nga am ni ñett ñooñu ñëpp dañoo na bibis wala yow da ngaa doxaan bibis ba pare bibis na moom bëggu la. ni ko kaa bi demee. non man bëgg naa ko nag bibis. bëgg naa ko. yaa déclaré woo bibis noonu. bëgg naa bibis. dara. kooku ñëpp bëgg nañu bibis. yow tamit nga bëgg tamit bibis. man bëgg naa ko. mais Youssou yow daa mel ni sa buzz bi bibis moo ko jël parce que Youssou yow da ngaa fay carrément kenn déggatu la fenn tojotoo fenn dëbbatoo fenn nga toog rek ne yëpp ñuy yeesal nii. ba dëbb vendredi may yoole xale yi di pare. yow nit ñi di yoole tout du yomb maa ngi Grand Yoff ku bëgg a ñëw seetaan si Youssou Ndiaye. soo bëggee ay bibis da koo jël. jibi waxala bibis. ma ne ku bëgg a wayi neex vendredi ñëwal frontière Grand Yoff Zarko sax mi ngi pare ak Médoune champion Fass bi mi ngi pare tuddee naa ko àdduna ñëpp soirée bu rëy la xam nga Youssou Ndiaye dañ kaa fay kase ma nar a dem Grand Yoff dëbb ko ba mu mokk ak sama orchestre super étoile New Lake Youssou Ndiaye ak groupe bi super étoile New Lake nar a dem fee frontière yëngal waaw. mais tey xam nga boo nee bibis dafa war a toog réglé yaa ngi ñëw ci kawam lan nga bëgg a wax foofu. non dama wax maa ngi ñëw si kawam rek dama doon seet morom rek ñu may tëkkaleex ñoom. yaa leen mën maa leen mën kii door mën kii saaga kenn du ko jéem su ma ñëwaatee rek ñu xam ne ñëw naa waaw lu waaye di jaay bandi baa ngi nii bàyyi xale yaa ngi man la xale yi bëgg foo ma tëgg mu fees. yooyu Youssou Ndiaye. waaw loolu la yàlla. waaw. saa boo wootee gise fermé. vendredi gise fermé lay doon. waaw. mais Youssou lan mooy sa secret. ba saay boo wootee fi nga dëkk sa fief ñëpp ñëw fekk si la Youssou Ndiaye lan mooy secret. dara ànd amul solo boo sekkee gars yi jàmm moom foo wootee dañuy ñëw gars yi dañu sekk jàmm rek moo tax ñu ñëw di dooleel dégg ñu ne dooleel public bi ndox bi la ñun public bi moo tax ñuy sonn di reyante public bi moo tax ñuy sonn ñun bu ñu amul sax nañ jox yaay bu ñaanal ñu public bi la. waaw. boo génn ñëpp ñëw. ñëw loolay àdduna. waaw. sa relation ak yeneen artistes yi en dehors de Pawlish mi ngay àndal en dehors de Ouzin Keita yeneen artistes yi sa relation ak ñoom waaw ak ñoom El Hadj Keita. El Hadj moom nit ku baax la ba may clip jënd na sañse yu bëri jox ma di ko ñaanal mu yàgg fi kooku si yaakaar yi bàyyam sama maay suro sama xarit di ko ñaanal mu am jàmm rek si bakki sëñ Babacar nit ku baax la day jàpp samay bagage ba may clip moo jënd sañse yu bëri may ma di ko wax yàlla na jàmmam yàgg
hélas xale ba am jom a ngi noonu bëgg yaayam jëndal yaayam kër Nord Foire di ko ñaanal fu mu bëgg dem rek yàlla na fa yegg. waaw yaa ko ñaanal loolu noonu. waaw sama xarit la day jàpp samay bagage di si sonn. d'accord Youssou ñu gis Saint-Valentin bi Bijou ma nekk sa 2STV ku nekk xam na ni moom dafa yàgg jàpp si seen carrière moo xam yow moo xam Pawlish moo xam Ouzin Keita waaw dañoo gis ni Saint-Valentin bi yow ak Ouzin ñëwoo leen mais dafa invité Pawlish Mbaye ak Bibi xanaa yéen da ngeen am problème ak Bijou. te Bijou man chaque jour maa ngi këram sama yaay la keroog ba may woo boobu daa fekkoon ma def benn affaire play back. ah kon woo na la pour nga ñëw fekk Saint-Valentin bi. waaw ñun beneen bi la ñuy dem man woo na ma. mu ne dina jàpp beneen émission invité ma moom sama yaay la moom di ko ñaanal mu yàgg fi rek jàpp na samay affaire di ko wax mu am jàmm rek Bijou ku baax la di ko ñaanal mu yàgg fi ak Papa Wally Seck di ko ñaanal moom mu yàgg fi temps yii laa dem mu may ma xaalis bu bëri. waaw teel a ñàkk yaay bëgg yaayam teral famem Wally moom jàmm rek lay am moo jàngal xale yi si moom la ñuy rootee ak Pape Diouf lu mu xewle woo leen Youssou Ndiaye Pape Diouf di ko ñaanal mu yàgg fi te wér suñu papa jooju oui. te nga nekk en collaboration ak Makou Subatel di waajal nga ne li nga xamante ne ni moom mooy clip mais te la moo tax nga bàyyi yeneen maison de production yi nga ne xaaral nga dem si Makou Subatel pour moom mu jàppale la ba yow nga war a mën a génne nga xamante ne moom mooy sa clip. zone lañ nag ñun ko ñu jàppale dañuy dem label ñoo ñu mën a dimbali rek yëkkati ñu si kaw loolu rek laay. déedéet mais te la moo en fait dama ne la moo tax nga bàyyi yeneen label yi yëpp nga dem Subatel. lan mooy seen différence. dara Subatel daa baax rek temps yii gis na ma fa Makou sama waaye dem naa fa ñu def vidéo mu même xaalis bëri man daal tijji naa samay bunt ku ma mën a jàppale nga jàppale ma label yi pare naa xale bu ndaw laa xaw ma dara. d'accord mais tey Youssou Ndiaye noo gisee coowal showbiz bi artistes yi souvent da ngay dégg ñu naan bëggante woo leen seeni biir yow loolu yow est-ce que dal na la nga dem si chaîne artiste mu tuutil la mu toroxal la daf laa mës a daal. kenn mësuma dal dem naa si Kéba yeeg bëf ñaaxal ñu doon may ma xaalis bëri woykat bu ñu sekk ja man dund ma lool man taalibe laa damay jàng rek te mokkal guma waaw fu ma dem damay yéeg way lu neex ñu may ma xaalis ma wàcce dem sama yoon waaw. Bibis yow da nga réglé man sa papa laa yow doo dërëm man la Youssou Ndiaye waykat yëpp maay seen bàyyi kii way rek xam nañ ma waykat yëpp maa fay Ouzin maa fay Pawlish yaa fay Elas Keita maa fay Elas fay ñëpp yaa fay ñëpp maa fay ñëpp Bibis yow da ngay xaar réglé rek man la Youssou Ndiaye yaa ngi ñëw ci kawam de. maa ngi ñëw sa kaw yow toogal rek di xaar ñuy wax Bibis yow Bibis yow da ngay xaar toogal rek nga lal sa basak man de bëgg naa la Bibis yow da ngay xaar toogal Youssou nga ne ku ma doon seet maa ngi. Youssou Ndiaye yaa fi ne. waaw Youssou nag wane nga sa bopp mais de Youssou bu ma la ne woon pour nga defal ma benn acapella si Matar Subatel la nga koy woyal. Subatel musique mi ngi dimbali xale yi di produire jeunes yi moo dooleel Sidi Diop papa Makou Subatel suñu baay jàng noonu doomu yaayu DJ If la Makou Subatel man de bëgg naa la lool. label Sénégal yaa ko moom yaa ñëw ubbi sa label Cissesse di jàppale woykat yi man de bàkk naa la Subatel musique bu xew si jamono ku mu produit wul baaxul Makou baax na gore na yaatu na mun lu muy def. d'accord tey Youssou Ndiaye à part showbiz bi nga nekk Youssou si lan nga nekk leneen lu bokkut ak musique bi wala Youssou Ndiaye moom day toog rek saay bu amee ay programme wala bu soirée amee mu dem bëfi ji ñëw toogaat encore wala Youssou da nga amaat beneen métier bokkut ak musique. man damay xar mate saay ma dem xari mate rek ñëw toog jàpp sama ñaar heure joué bu jotee ma sañ ba naes dem joué ñëwaat toog waaw. d'accord tey lan ngay wàcc si atum 2024 bi parce que ku nekk xam na ni koor gi daanaka soreetul mu mel ni benn soirée donc moom nga fi prévoir agum. non vendredi bi laay tàggoo nag wax fan si ba koor gi nag. ba après koor nag ma jël Madison nag def fa lu rëy. waaw di wax gars yi jëpp nañ pare nag vendredi laay def tàggoo mooy sama dernière soirée nag vendredi. ñuy jëm si Ramadan mi nag. la gars yi nambee woon yëpp Youssou. non vendredi benn soirée donc. balaa koor gi. balaa koor gi nag. koor gi la 11 la incha allah. waaw xam nga rek lu yàlla dogal moom weeru koor moom nañ dem jaamu yàlla rek
yàlla lu mu dogal moom kenn mënu si dara waaye vendredi laay tëj nag tëj sama saison sa Grand Yoff frontière foofu toj fa xale yi pare orchestre bi ñëw ma bëggal xale yi dagg ticket ñu waxtaanee ko loolu nag Maxu laa ko tuddee nag vendredi xam nga Maxu laay sàggal vendredi waaw loolu daa war a yëngu nag xale yi Grand Yoff ñu ngi pare Medina ñu ngi pare démb pré-vente yëpp jeex na Fass xam nga maa moom Fass waaw Fass maa ko téye nii sa fief la sama chef la si sumaan nañ dem toog rek man maa ngi sama rukk di liggéey yàqamteewum ñiy wax Youssou Ndiaye dafa fay man Youssou Ndiaye fayul mi ngi si rukkam nañ rek la rek da nga doon liggéey damay liggéey boo ñëwee mu leer bu ma ñëwee mu leer waaw nañ rek la rek ñu rek nañ maye patte bi rek maa ngi sama rukk maa ngi studio sax guddi maa ngi liggéey daa war a saf ger bi soo bandi la day saf du ma maye dara jamono ji fubalu muuma rek lay koy def du ma maye dara waaw. Youssou actuellement à part ce soirée à part li ngay def lépp parce que yaa ngi naan da ngay bàyyi ba koor gi jàll Youssou koor gi bu jàllee lan ngay waajal say soppe. di def benn concert nag lijjanti dara def concert may ko waa Fass def ko xawaare loolu laa bëgg buñ korité ba si ëllëg si bëgg naa def xawaare bu rëy Fass may ko soppe dina am bu soobee yàlla. di wax yàlla na jàmm yàgg si réew yàlla na ñëpp am jàmm si bakki sëñ Babacar di ñaan jàmm yàgg si réew bi di ñaanal Moussa Ndiaye mu yàgg fi Moussa ko am jom ubbi palaasam di liggéey nag teg si jël ñoom Viviane Khady di ñaan place bu barkeel xéwale baawan ku bëgg a périkil rek ñëwal Moussa defaral la sa tànk yàlla na jàmm yàgg si réew bi si bakki sëñ Babacar